رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko ñu nekk sunu dars koor ana wa ramadan man ak koor te dars bi mbokk yi mooy as-saxuur mooy xëdd lan mooy xëdd wa huwa at-ta'aamu allazi ya'kuluhu al-insaan aw yashrabu bihi fi aaxiri al-leyli xëdd mooy lekk bi nga xam ne wala naan gi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy lekk wala mu koy naan ci xaaju guddi gu mujj gi mu ne wa sumiya saxuuran li annahu yukalu fi waqti saxar lan moo tax ñu tuddee ko baat boobu baatu xëdd mooy ndax doomu aadama mu ngi koy jëfandikoo ci waxtu wu tudd njël muy wa huwa aaxirul leyl mooy xaaju guddi gu mujj gi lool moo tax ñu daal di koy tuddee xëdd mu ne waqad waradat iddatu ahadis fi fadli saxuur ñëw na jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ñuy jàngal ay xadis yu baree bari di ñu wax ngëneel gi ci nekk ngëneel gi nga xam ne moom moo nekk ci yeewu fajar xëdd mu ne moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka waay xëdd leen waay ndax xëddkat barke ci nekk kon yow mi nga xam ne ay nelaw moo lay jàpp bànneexi bakkan wala guddee tëdd ba barke gu rëy gii di la romb ngay faat yiwu rëy wii yëgal ne sa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yonent bi nga xam ne yàllaa ko yónni ci yow nee na xëdd leen ndax xëdd barke ci nekk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxati na faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxri yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li nekk sunu diggante sunu koor ñun jullit yi ak kooru ahlul kitaab ñoo ñuy wax yahud wala ñu leen di woowee nasaraan yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li nekk sunu diggante koor ak seen koor mooy lekk njël mooy xëdd kon diggante ñaari jaamu yàlla yi dañoo wuute jaamu yàlla ab jullit ak jaamu yàlla ab yahud wala ab nasaraan dafa am wuute gi mooy lan mooy xëdd ñun dañuy xëdd ñoom duñu xëdd moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na inna allaha azza wa jal wa malaikatahu yusalluna alal mutasaxirin sunu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla tabaraka wa taala ak ay malaakaam dañoo taxaw di ñaanal gaa yi nga xam ne ñooy yeewu fajar di xëdd mbokk yi xool leen yàlla ak màggaayam xool leen yàlla ak dayoom yàlla ak kàttanam yàlla ak darajaam yàlla tabaraka wa taala ak màggaayam
ak yonente alayhi salaatu wassalaam xoolal ni mu toll nga xam ne mbindeef yëpp moo leen gën moom yonent bi moo taxaw moog yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu lu ñuy def yusalluuna alal mutasaxirin ña ngay ñaanal gaa yi nga xam ne ñooy yeewu fajar di xëdd mbokk yi wal maqsuudu bis saxuur fi haadihi al ahadis aklatu saxbi lan lañu jublu ci xëdd ci hadis yi ñu romb mooy lekk njël lekk gi nga xam ne yaakuluha as-saa'imu xaasa ki nga xam ne moom moo war a woor moo nar a woor moo yéene woor lekk googu muy lekk njël moom kenn looloo tax ñu tuddee ko ak xëdd li anna zalika taam yaqwi saa'im ala ibadati siyaami ndax lekk googu ki nga xam ne mi ngi koy xëddee ki nga xam ne moo war a woor lekk googu daf koy dëgëral ci koor googu nga xam ne moom la fas yéene def di ko jaamoo boroomam subhaanahu wa taala mbokk yi koor googu dafay tàqale sunu diggante ak kooru ñeneen ñi ñun ñi nga xam ne ak ay jullit lañ nahnul muslimiin ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ loolu màndarga la boo xam ne dañ ñu koo xamee ñun ñoo moom xëdd wa siyaamu ahlul kitaab ak ñi nga xam ne kooru nasaraan lañ wala ak yahud mu ne wa yaaxuzu zalika min kalaami ulama ala illatin min jaali suxuuri baraka nee na looloo tax boroom xam-xam yi daa di jàpp daa di jël daan ne barke gi ngeen dégg yonent bi di wax moonu tàqaleeg ñeneen nee na loolu mooy xëdd gi al imaamu nawawi kenn la ci boroom xam-xam yi nee na ajma al ulama ala istihbaabihi wa annahu nag laysa bi waajib boroom xam-xam boobu tudd imaamu nawawi mu ne boroom xam-xam yëpp daje nañ ci nekk xëddkat lu ñu sopp la du farata ba mel ne julli du farata ba mel ne koor waaye dañ koo sopp wa amma al barakatu allati fiihi barke gi nga xam ne nag moom lañ ciy wax mu ne fa zahiratun li annahu yuqwi ala siyaami wa yansutu lahu wa taxsulu lahu bi sababihi ar-raghbatu fi izdiyaadi min as-siyaami mbokk julit yi nee na la feeñ mooy xëdd googu dafay dëgëral ki woor waaye daf koy sawaral waaye daf koy tax mu am xemmem ci yokku ci kooram gi nga xam ne moom lay fas yéene woor doomu ndey al imaamu Manawi nee na rahimahullah nee na inna allah azza wa jalla wa malaikatahu yusalluuna ala al mutasahirin nee na ay allazina yatanaawaluuna suxuur bi qasdi taqwi bihi ala sawmi lima fihi min kasrati sahwati albatni walfarji almawjudati li tasfiyati alqalb wa galabati alruhaniya ala aljismaniya almawjuda lilqurbi min janibi rabb tabaraka wa taala falizalika kaana suxuuru mutaakidatu nadbi jiddan doomu ndey al imaamul Manawi nee na yàlla tabaraka wa taala moom mi taxaw di ñaanal xëddkat yi moom yàlla moomu nga xam ne moom mooy ñaanal xëddkat yi nee na looloo tax kat xëdd nekk lekk goo xam ne dañ koy jottaliku ndax di ko dëgërloo ngir koor ndax la ca nekk mooy nit ki bu biiram feesee ay bànneexi bakkanam kat ci fajar ci suba gi wala balaa tak timis di jot loolu mu lekk dina ko mën a dëgëral ba mu mun a moytu ay bànneexi yoo xamante ne bànneexi biiram la ak bànneexi awraam bi nekk ci diggante ñaari xari tànkam yi waaye loolu dana ko dimbali pour mu mën a wéral xolam ak ay bëgg-bëggam ci yaram bi nga xam ne moom moo nekk ci wetam ngir lan ngir mu mën a jege yàlla tabaraka wa taala doomu ndey as-suxuuru sunna lis-saa'imi xëddkat sunna la ñeel mbokk mi nga xam ne moom mooy woor waqad naqala ibnul munzir al ijma ala kawnihi manduban sëriñ buñ naan ibnu munzir sëriñ bu ñuy wax ibnul munzir moom nee na kat boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne xëdd lu ñu sopp la manduub la mu ne wa qaala al ulama al lajnatu daaima lil ifta am na boroom xam-xam yoo xamante ne
bu ñu bëggee laaj dara lii lu ci lislaam wax ñoom dañ leen di dajale ne leen seet leen lii ñooñu bañ leen laajee mbirum xëdd dañu ne almashruu lissaa'imi an yatasaxara qabla tulu'il fajri lima fi zalika min taqwi ala saa'imi. nee na boroom xam-xam yooyu dañu ne yoonal nañ ci jullit bi nga xam ne moom moo bëgg a woor mu daa di xëdd balaa fajar jot ndax la ca nekk di dëgëral ab jullit di ko may kàttan ndax mu mën a jaamu yàlla. doomu ndeyi sëriñ bu ñuy wax ibnul usaymin rahimahullah nee na inna fi suxuuri baraka ay albarakatu kulluhu baraka ibadatun waqtidaa'un bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa muxaalafati li ashaabil jahim. mu ne xëddkat barke ci nekk barke goo xam ne jaamu yàlla la ndax yow mi koy def danga koy roye yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yonent bi moo jàngale ne xëdd leen waaye danga koy def ngir wuuteeg nit ñi nga xam ne safara lañ jëm te mooy ahlul kitaab. kon doomu ndey mbokk jullit yi lii moo doon sunu dars tey ñu leen ci soññ di ci soññ suñu bopp ñu bañ a topp nelaw yi bañ a topp lal yi bañ a topp bànneexi bakkani guddi ba buñ ñu yeewee fajar jaamu yàlla gu mag gi di ñu raw di ñu rëcc ndax buur gu tol ne yàlla ak yonent alayhi salaatu wasalaam taxaw di ñaanal ki nga xam ne moo yeewu fajar di def ci biiram loolu jaamu yàlla kat gënu koo màgg. ñoo ngi ñaanal doomu ndey yi nga xam ne ñoom ñoo coppati ci seen alal di ko dugal ci liggéey bi nga xam ne moom lañ leen woo ndax am ay bagage yu ñu bëgg a jënd képp ku ci dugal sa dërëm ñoo ngi lay ñaanal yàlla tabaraka wa taala tawfiq dunya wal axira ko am yéene mbokk yi nga xam ne nag jot nañoo dugal seen alal ci liggéey bi ñu tudd seeni tur ñu xaw ko am lu ñu yëg te bëgguñu ko woon ñu ngi leen di jéggalu di ko jéggalu bépp mbokk ndax yéwénal rek lañ ci namoon ndax comme dafa am mbooloo mu ñuy liggéeyal mbooloo mi moo ñu waxoon loolu waaye amul benn jafe-jafe yéen ñëpp xam nañu yàlla xam na leen ñoo ngi leen di jéggalu seen tur yi ñu tudd ne yéen joxe ngeen ndax yéen yàlla rek a tax ngeen di def ndax xamul leen fu ñu nekk xamul leen lu ñuy def dañ leen a woo rek ngeen wuyu ñu ngir yàlla moom mbokk yal na leen yàlla fay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.